ni naka man abdullahi jaamu yàlla la wa inna ni naka man la mujahid damay jihaad xam ngeen ne damay jihaad inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla. Cheikh Ahmad Bamba lim def ci tawhid wéetal suñ borom def ko ci xam-xam def ko ci ragal suñ borom kenn ko mel ni moom musta am. bu ñu xalaatee loolu ak waqaar bi suñ borom defoon ci moom muy ragal yàlla gi. ngi ne ragal yàlla am bindeefu yàlla musta gis ku toll ni moom ci kaw suuf. bàyyi xel suñ borom ba waxoon suñ mat Lamin Jóob Dagana ci taalibe yu mag yi la moo bind Minahul Miskiya fi Xawaarixil Makkiya bind na lu bëri siira na lu bëri ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. mës na ni ko waaw yow day foo doxe ñaari jéego rek daal di sànni sa der di julli mu ne ko waxtu juróom suñ borom goreel na ma ci nekkatul farata ci man waaye samay cër ñoo tax mu jaamu yàlla bu mënu koo bàyyi. mu ne waaye li tax mënumaa ñàkk julli fépp fu man naafila moo xam ñaari rakk laa fa naafila bu ma demee sama der bi te saasa fa ma doon jullee suñ borom ubbi na ko porte asamaan si yoo xam ne fa lay yéegee awliya yi ngeen ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaqun lahum busra fi xayati dunia wa fi l axirati la tabdila kalimati llahi zalika huwa fawdul adim xam ngeen ne ñooñu ñu rëy daraja la. Cheikh Ahmad Bamba mu ne fu ma naafila bu ël guddee yàlla foofu la leen di yéegee. wa kullu buqaatin salaytu fiha wa hiya baabun min awaabi zaman yasalu fi awliya allah nee na bépp pàkk bu ma julli wa hiya baabun min abwaabi samaa suñu borom def na ko bunti asamaan yi yasalu fi awliya allah te la yàlla yéegee awliya boobu yi loola daraja ju màgg la. ñaan su borom defal ñu tawféex defal ñu ndimbal defal ñu jàmme àdduna ak alaaxira.